منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرغبي إلى بالمصطفى الأوالي مدافعا عني وانسابي أثم علينا يا kilifa ki ñuy tudde kilifa di kilifa diine kooka faaw muy wax waaye nag kenn du ne ko faaw nga wax ndax wax ja moom mooy xool tolluwaay ba mu war a wax ak la mu war a wax kilifa gi ñaan kilifa diine li duutut bëggati ku ko duutut ragalati ku ko ŋàññi duutut faale commentaire bu koy saaga wala bu koy waxub safaan wala bu koy doy di ndax loolu mënatu koo yëg ndax digganteem ak boroomam mooy tax loolu kilifa diine gu mën a doon te ñu koy wax kilifa diine te loolu wér loolu moom commentaire bu ñu lay wax ak wala keneen ku taxawoon fële di wax ndax lii loolu lépp moo lu fi yàgg la naka jekk jugu fi léegi la pénc mi nekk meenu pénc rek waaye ku fi mas a taxaw wax am nañu taxaw di ko weddi tàmbalee ci yonent yi alayhi salaam te li ñu leen waxal lépp alxuraan da koy indiwaat nañ leen ko waxee na la ko alxuraan di nettaliwaat waaw day fen lay alxuraan di wax dafa sos ci yàlla la alxuraan di wax njabarkat la alxuraan di wax loolu lépp kon kilifa diine yooyu yëpp ñi doon lu yonent yi alayhi salaam waruñu am lenn lu ñuy ragal dafay am loo xamante ni seen taxawaay ñu ci bari xam li xew dañ ko war di def fii ne man ànduma ci ñu ne kilifa diine gi warut a seetaan télé déedéet kilifa diine lépp la war a topp war nay dugg ci Facebook bi war nay dem ci TikTok bi war nay dem ci yëpp lu ci ne dafa am lu ko ci yóbbu ak lu mu cay bàyyi xel ak lu mu cay seet ndax mooy tax nga xam tolluwaay yi ndax bari na yàqu-yàqu yoo xam ne la ko indi kilifa yi sax duñ ko yëg duñ ko xam te ki yanu am réew te ñoom ñoo ëpp responsabilité état day jàll état bu fi mën di toog rek ki fiy toog bokk état moom mën na continuité la sax waaye nag ñi fiy toog di ñëw di ko seere ñoom toujours dañuy jàll dañuy ñëw di dem ñii dañuy retraité ñii dañuy jeexal dem ñoom nag li ñu yore continuité la boo xam ne dafa sax kon réew mi xew-xew yi fi xew yëpp li ma la wax léegi ci ndaw ñi ñàkk yar gi feeñ na ci ñoom ñiy politique it li wér te wóor moo di fii ne ku ci wax boo di wax loo xam ndax dañoo sorewut ndax da ngay gis fii tey ku xas fii nit léegi nga gis ko mbaa ku défendre fii léegi dara nga gis ko buy suba mu di ko muy taggaat kee wala bu subaa li mu doon défendre lépp mu ni du dëgg weddiwaat ko luñ bëgg a défendre lay ba wax bu luñ bëgg a weddi ko xam nga loolu bu fekkee kilifa yi dañ leen di topp ca loolu dañuy def njuumte loolu du doon noona waaye kilifa yi diine yi réew mi kenn waru leen cee ëpp liñ ciy impliqué luñ ciy dox ndax fii ne njaboot gi yëpp seenu njaboot la li wax ji di bari tey fii ne koo fi gis am murid la wala tijaan wala xaadir la wala beneen kuréelu diine bu man di bokk foofu kilifa yi diine la ndax fii ne kat léeg-léeg bu ñu nee kilifa yi diine yi mën ngaa génn ibaadu yi wala salafiste yi wala ñeneen déedéet ñoom ay kilifa yi diine lañ ndax fii ne ñoom léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy dàq ak kilifteef fii te ñoom ay kilifa lañ te ñu nekkal ñooñu ña nga leen di jox cër ña nga leen di warmaan ña nga leen di topp di wane ni ñii ñooy suñuy kilifa ñu di leen déglu te lañ leen di wax moom lañ jàpp moom lañ gëm donte dañaan yàlla nee na yonent bi nee na foo dem it ñuy tuddoo diine ñi ci ëpp it yàlla nee na yonent bi nee na la ñuy wax lu ñuy gàntal ñii rek ñoom it ñi ngi koy def ñi murid yi ni ñu amee kilifa tijaani amee ko ñeneen amee ko ñoom ñooñee ñu leen topp noonu lañ leen di warmaale dañ leen di tegal ay sièges yoo xamante ni tey ña ca ay kilifa dañ leen di wutal sièges yu mag ña ca def ñu wutal leen sièges yu nag loolu warma la ci diine loolu mënut a ñàkk waaye dañuy fexe nag ba kañ koy def ne diine ne ci moom loolu lu am solo tey kilifay diine yi man ci sama gis yi nag sama déggin maay jaam bi gën a doy di ci jaam yi tey ndongo li gën a doy di ci donga yi waaye tey fi ne boo xoolee réew mi tey li may wax waxtu wu ne assemblée tey boo demee benn kuréel rek ñooy jël ay buum dinu ko ràbbal ñoom nooy seet nu ñuy sëyee nooy seet nu ñuy takke soxna ñooy seet réew mi nangam lépp ñoom ñoo koy seet kilifay diine loolu seen yoon nekku te moo ne loolu seen yoon a ngi ci luñ ci war a wax la nga xam ne assemblée bi luñ fi wote kilifa yi diine yi dañ ko war a xam balaa benn procès jàll dañ ko war a xam rawatina lu concerné suñu diine ak suñu nekkin ci adduna dañ ko war a xam ndax nit ki booy ñëw bu dee ci yoonu murid la da ngay wax ne maa ngi lay dénk sama bopp adduna ak àlaxira fas yéene ànd yow ngir jëm yàlla kon kooku wàllu adduna war nga koo xool ba xam la ko cay naqari lii lu mu doon tey gone yi tey buñ ne dañoo am dangam daf noo naqari te yow nga jaboote gone yi yëpp wala gone yu bari jabootoo ci war ngaa seet ba xam lii ñii li ñuy wax nan la tëddee te loolu mënoo koo xam ci lu dul nekk sa ruq rek yor sa course ak sa téere
déedéet loolu du noonu ci ni ma déggee man ak ci ni ma gise man ak ci ni ma jàppe man waaye kilifa gi dafa war a xam topp yëpp am ñu koy toppale lépp loo xamante ni tey lépp lu xew dana xam lii lan la ak fii la jóge ak fee la jóge te ñiy wër kilifa yi nekk ñu jub nekk ñu maandu waaye boo xoolee yàqute gi dafa àgg foo xamante ni tey léeg-léeg nga gis ñu sës ci kilifa diine ñoo xamante ni la war a àgg ci moom duñ ko àggale te dañuy ñëw di sos leneen di ko fa wax am ñu fay nekkal ak ñu fay xañ loolu lépp day am ci kër kilifa yi diine lu loo xamante ni lu leer nañ ñu fi mën na lu set wecc ci man la lu ma xam yooyu yëpp day indi ay yàqu-yàqu ndax kilifa diine wax naa ko fi bërki dem Serigne Touba Khadimal Moustapha jamono yi muy nekk njaareem amoon na kuréel boo xamante ni maanaam lépp lu ñuy def kuréel boobee dañ koy waxtaane ñoo koy nose waaw ndax wa saawiru fil amri ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom waxoon kon kenn mënut a wax Mawlana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fii dafa bi mu fi nekk amoon na kuréel boo xamante ni tey ay mag lañ ñii ay dooy bàyyil lañ ñii ay magi taalibe bi ñoo leen jur ay seex ñuy boroomi xam-xam ba noppi am njël am dépasse te ragal yàlla lool it ñooñee balaa ma sa def dara da leen di dajale ci saal ne leen dama bëggoon a def nangam de lan moo ciy seen xel ñooñee ci seen xel mu rafet mën naa cee nettali benn waaye du ma mën a àggale nettali ba mu jeex am na kilifa goog ci yoon bi mu génnee adduna daf leen a woo ñoom ñëpp ñu ñëw mu leen diw de day mbokk di taalibe nan laa ci war a taxaw moom Cheikh Abdoul Ahad ñi ci sant Mbàkke ci kuréel booba ñoom it dañoo joxaat ña ca des cër ne leen yéen noo ngi leen di bàyyi kon ngeen xalaat ba noppi ndax lépp it adduna warumaalente la irasi la kenn ku ci nekk rek kala féete kilifteef nangul ko ndax loolu mooy tax lépp na so fi ne diine ji ñi ngay dégg ñëpp ñaari ñu bëgg a dàq kilifteef bu amul ci diine ji lépp yàqu kilifteef mënut a ñàkk fi ne ku amul kilifa saytaane di sa kilifa waaye nit ku mënut a ñàkk kilifa boo moo xam kilifa ak murit nga am wala kilifa ak tijaan wala kilifa xaajar wala laayeen wala sëñ Ceneba wala ñaseen wala ab salafiste wala ab ibaadu waaye comme ci doon rek kilifa la te bu la waxee nga def te moom ngay déglu lu la jaaxal ci sa wàllu diine yaakaar nga ne moom moo la ca doy kon kilifa dafa am solo kon diisoo kilifa yi dañoo war di am ñu ñuy diisoon ñoo xamante ñu ragal yàlla la ñu jub lañ te duñ parparloo ñoo xam dañuy ne ci seen wet réew mi lu mu ci doon bu ñu waree taxawal ci assemblée ba dara ñu fexe di ko xam ndax fi ne bari na ay loi yu ñuy woote ci assemblée bi loo xamante ni tey luy gàllankoor diine la luy gàllankoor sunu nekkin la te doo ci xam dara da ngay xëy képp loola yegg ci sa kaw soo doonee mag ba xëy na yow loola weesu na la it sa njaboot a ngi fi say sët a ngi fi say taalibe ngi fi yoo xam ne loola dana dem ba dalit seen kaw te loolu dañ ko war a xam ni ñu war a toqee nit ki ci wàllu diineem bi mu la dénkee wàllu addunaam ak alaxiraam mooy yar ko ci diine yar ko ci ni muy mën a jariñoo ci adduna yar ko ci ni muy mën a xamee diineem mën a jaamu yàlla ba ëllëg mu mën a mucc yar ko ci ni muy mën a liggéey ni muy maandoo ni muy rafetal ba am teraangay tey loolu kilifa gu mën di doon dafa war a laaj nit ñi réalité yi ñu nekk nga di ko topp di ko xam dafa am solo lool ndax fi mu ne gis nga toog ak nit ñi di leen yee ci wàllu yàlla moo gën naafila fuuf moo gën fanaanee guddi di fuuf moo gën yendoo koor fuuf fexe ba yar nit ñi di leen toqi ci jikko ci rafet loolu moo gën loolu fuuf kon kilifa gu man di doon war nay wax te sa biir yi wax na doon dëgg bu mu doon alal duñ lay jox bu mu doon leneen ndax fi ne da nga gis léegi-léeg niti nguur yi dem ci kilifa diine ñi di ko sant ko gërëm yow liñ def lépp seen warugar la fi ne dëkk bii mboolem lu fi état def da koo war ma ngi koy def Ndakaaru ma ngi koy def fu ne ndax ñañ defal teer ba ndax nee nañ kenn ñu ngi sant ñu ngi gërëm buñ ne Ila Touba bi kenn mayunu ko dañuy fay liñ fiy def lépp seen warugar la fii ci dëkk bi ay nit a fi dëkk di ay citoyen dëkk ci réew mi boo demee Ndakaaru noonu boo demee Tivaouane noonu boo demee feneen noonu kon kilifa yi diine dañoo dem ba ñoom cër bi leen yàlla jox bari na ñoo xam dafa mel ni niñ ko war a xamee dëgg ci li ma jàpp day mel ni des na ndax kilifa ak adduna gi li nga koy sant lépp mu di ko def lu ko war la ci yow war ko ci sa njaboot war ko feneen kon ñoom seen war lañu ndax loolu moo tax nit ñi teg leen fi la shukra xalal waajib nit ki moom li ko war dañuy arab day wax ni diisu ca manees na ko caa bañ a sant manees na ko caa sant it nag waaye bul ca xaabaabalit ba defee ni kii li muy def mënut a ñàkk mënu ko caa ñàkk bañ a sant déedéet li muy def feneen ak feneen la waaye ñu ci baree bari tey am na ci loo xamante buñ ko amee ñoom ci seen wàllu bopp duutuñu xoolati nit ñi te loolu it ba tey du ne li ñu war a def moo di lépp luñ gis ci réew mi luy yàq jikko di yàq ab diggante di yàq diine di yàq pas-pas dañ caa war a wax ubbee ci nit ñi ubbin wu leer ni nga xamante ni kilifa bu ne sa biir kër
biir daara gii nu nekk nun ñii luñ fi gis lu dul noona war nañoo yëkkati suñu kàddu waaye waruñu koo noppiwaale luñ fi gis ñu noona it war nañoo fexe loola yaatu fu fi njaboot mën a nekk ak lu mu sori bu dikkee war nga koo dénk na mu war a nekkee ci diineem war nga koo nekk ni mu war a nekkee ci dénk ni mu war a nekkee ci addunaam sooy wax nag bul bañ ko la xas bul bañ ko la ŋàññi bul bëgg ko la tagg bul ragal ko la ŋàññi bul xool ko la ci jublu bul xool ko la ci wan gannaaw fexeel ba dëggul sa digganteeg sa borom ba mu wóor na ne yow li ngay wax yàlla rek mooy tax nga di ko wax te bañ caa xool leneen réew des koy waxtaane ñi ne ci kaw réew mi nañ koy waxtaane ci jàmm ak salaam te lépp it tegu ci dëgg ku nekk ca kaw xam ne yàlla ci coobareem moo la teg foofa santal yàlla nit foo jiitoo faaw ñu di la wax mun ta ñàkk waaye yàlla jiital gim la jiital bàyyi ñeneen ña ca gannaaw loolu nga koy sante ba ña ca gannaaw liñ lay wax lépp doo ko gestu doo ko xool doo ko seet ñi ci des ñépp it yéene leen cër boobu yi waaye lépp it na tege ci dëgg rek mooy li am solo waaye kilifay diine war nañoo wax ci anam goo xamante ni gu leer lay doon gu set lay doon te jëmmi yàlla rek tax buñ ca bëggu tagg buñ ca ragal aw ngàññi jullit yi mbokku taalibe yi xarit ak soppe yow mi seetaan YouTube saa bu bëggee am suñuy programme dawal gaaw nga abonné wu ci Al Mourides TV te bul fàttali di cloche de notification bi